yow waaw wallahi li ma lay wax nii waaw du baatin nag ku mu neex jëlal machine tubaab ak lépp boo ko jàngee toppal li ma lay wax nii nga xool ko chiffre par chiffre waaw gis nga bu xeexee guddi yi ñu toll lu commencé 21 septembre le 21 février waaw ba 19 mai bu fi xeexee wala mu am fi benn affrontement billaahi danañ ko jàpp danañ ko moom dañ koy gañe ban nañ koo gañe ba jàpp parce que gis nga Sanjoogu yàlla bélier moo koy mbëkk wala bélier day mbëkk te sipiteer du fayu te du fay nekk da koy gañe dañ koy gañe maanaam nguur gi day def nii yow wallahi li ma lay wax nii waaw du baatin nag ku mu neex jëlal machine tubaab ak lépp boo ko jàngee toppal li ma lay wax nii nga xool ko chiffre par chiffre gis nga bu xeexee guddi yi ñu toll lu commencé 21 septembre le 21 février ba 19 mai bu fi xeexee wala mu am fi benn affrontement billaahi danañ ko jàpp danañ ko moom dañ koy gañe ban nañ koo gañe ba jàpp parce que gis nga Sanjoogu yàlla bélier moo koy mbëkk wala bélier day mbëkk te sipiteer du fayu te du fay nekk da koy gañe dañ koy gañe maanaam nguur gi day def nii yow wallahi li ma lay wax nii du baatin nag ku mu neex jëlal machine tubaab ak lépp boo ko jàngee toppal li ma lay wax nii nga xool ko chiffre par chiffre gis nga bu xeexee guddi yi ñu toll lu commencé 21 septembre le 21 février ba 19 mai bu fi xeexee wala mu am fi benn affrontement billaahi danañ ko jàpp danañ ko moom dañ koy gañe ban nañ koo gañe ba jàpp parce que gis nga Sanjoogu yàlla bélier moo koy mbëkk wala bélier day mbëkk te sipiteer du fayu te du fay nekk da koy gañe dañ koy gañe maanaam nguur gi day def nii